waaw feebar yooyu nag moom bi ci njëkk waaw mënuñoo wax koor te duñ wax ulcère waaw feebar bi ñuy wax ulcère gastro-duodénal loolu la ko tubaab di wax te nga xam ni ñi ñëw consultation souvent bu ñu ñëwee ci ñun dañ naan la sama xol bi mooy metti waaw ulcère moom ak koor moom àndul ndax ulcère ni ma ko mën a tënke ci wolof ñu comprendre ko góom la boo xamante ni day nekk ci estomac bi te góom boobu xiif lay bañ ndax sunu yaram bi boo xiifee day génne lu ñuy wax acide day sécréter lu ñuy wax acide donc acide boobu baaxul ci góom boobu donc boo xiifee acide boobu muy sécréter day ñëw ci góom bi bu koy laal googu da koy gën a sonal te amaana mën naa indi sax yeneen ni jeexital yoo xamante ni mari détail yi ndax ulcère ak i complication ku ne xam na ko ba tax na boobu moo ci njëkk muy ku am ulcère moom kooku warul woor beneen bi ci des muy jabet waaw jabet tamit boo ko amee mën ngaa woor waaye ban jabet ak yan taux de glycémie ngay am pour woor waaw am na jabet yoo xamante ni wax dëgg yàlla jabet yu organisme yi nangu la waaye am na xeetu jabet yoo xam ne nag àndul ak woor surtout sunu mag ñi nga xamante ni dañoo féete mag seen at dafa sori ñooñu wax dëgg yàlla buñ jabatee ñooñu mën lañ leen a jégal koor ndax jabet li muy def mooy hypoglycémie maanaam surtout jabet ak koor day wàcce sa taux suukar day def li ñuy wax déshydratation maanaam da ngay manqué ndox te jabet dafa bokk ci signes yi dañ naan da ngay lekk bu bari da ngay naan lu bari da ngay tuur ndox lu bari da ngay jeex loolu la ñuy wax les 4 signes cardinaux donc boobu àndee ak jabet mën na ko sonal surtout ñi nga xamante ni nag dañuy def li ñuy wax jabet bi nga xamante ni ay piqûre moom la ñuy jël piqûre yooyu saa dañ ko war di piqûre am na ci ñoo xam ne dañ koy jël lu bari ci bis bi kon ñooñu yaakaar naa ni duñ mën a woor donc loolu daal laa xam ni ci jabet wax dëgg yàlla bu la dalee am na ci ñoo xam tam dañuy def hypoglycémie fréquente maanaam seen taux suukar day wàcc lu baree bari te xam na ni ku ni woor xam na ni sa yaram du am suukar da ngay xëy suba ba ngoon doo am suukar kon suukar soosu di wàcc moom lañ ci ragal beneen bi des tamit mooy tension artérielle comme ni ma ko wax ci diabète bi rek tension tamit am na ci chiffre yoo xam ni wax dëgg yàlla soo ko amee koor wàcc na la kuy am ay tension chiffre 20 12 ay 20 et quelques kooku moom woor wàcc na ko mais am na ay chiffres yoo xam ne franchement ay 14 12 te comorbidité yi bariwu fa noonu man daanaka man nañ ñi man ngaa woor waaye daal am tension nekk mag am na ñoo xam dañ koy boole ak jabet waaw ñooñu moom koor baaxul ci ñoom buñ ko mënoon a bàyyi mooy gën waaw feebar yi ma lim daal xam naa ni wax dëgg yàlla moom ku ko am ak ni ma ko waxee moom man ngaa bañ a woor ñooñu moom woor wàcc na la